yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te woo lakk bu métti centre commercial yi fi tàkk doy na waar li nga xamante ni moo di tali bi nag moom mbaar yi fi nekkoon ak mboolem table yi fi nekkoon yëpp lakk na. waaw métti na mais sant yàlla rek ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lan lii bu dalee suñu ko da nga koy delloo lépp sant yàlla rek ndax ñëpp dañuy liggéey ci marché bi ay ndaw lan néewuñu dañuy dem ci géej gi néewuñu dara dañuy daan suñu doole yàlla defal ñu lii nag dañ ko koy sant rek di wax ne métti na trop depuis parce que une heure la commencé ba parce que bu see seen wecc mais lépp dañ koy sant yàlla ay taalibe Sëñ Tuubaa lan waaw ñu ngi leen rafetlu seen liggéey waa DSTV nag wax dëgg yàlla gis na leen ba léegi fi taxaw ba nit ñu Pape Seye Mbaye bëri gisee mbir mi métti na trop métti na moom franchement métti na depuis une heure ba léegi ñoo ngi fi ñun jotuñu sax tëdd avant ñu tëdd lañ ñu ko jox information bi ñu daw ñëw. da nga fi yor place wala da nga fi ñëw. waaw franchement centre bi lay liggéeyee. mais suuf gi rek moo tax kaw gi àggul ñoo ngi ñaan yàlla nag bañ a àgg ci kaw parce que affaire fayagul mais mën na faa bañ a àgg. cher bi ngeen seen noonu ak maire bi ñu def liggéey bu am solo waaye nag li gën a yokk lakk gi métti mooy accès ba nga xamante ni sapeur pompier yi mënuñu ko am pour dugg ak si fi nga xamante ni fi la lakk gi xewoon ngir mën ko fay looloo waral lakk gi gën a métti moo tax 2 heures ba léegi mi ngi tàkk jot na. nga xam lépp moom jaam ak xam yàlla ak dogalam waaye lii dañoo bëgg a wax ne lii si Sénégal lay jógee démb ba léegi seen courant bi si démissement bi ak tisbaar gi lépp day coupé ko fay lu gën a maar sukaas en tant que fii nii ci place bi nekk yëpp ay millions mi ñooy fii nekk ñëpp dañuy investir seen biir place di rey seen bopp. yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te woo marché bi ñu daw coupé barke chaque jour muy coupé yow da nga fi yor place quoi. sama place bi ñun takk na ba jeex lépp yëpp bu rëdd yëpp ay place jaamam yëpp jeexal na. lan ngeen di sàkku nag pour ndimbal quoi. moom ñoo def seen liggéey rek lu tax marché Ocass nga yor ko nii ay fii 1000 francs di jaar fii fii téeméer di jaar fii à chaque fois bu lakk lépp ay jeex fii ay millions fi investir mënoo ñëw dem fenn pour Sénégal. lan ngeen di sàkku nag ñun dimbali leen ci loolu. état Sénégal man li mu war a def xam na ko mais ñàkk liggéey moo waral lii lépp bu réew mi liggéey li lépp di fi am ñàkk liggéey réew mi dara xam ne Sénégal ñi fi nekk liggéey dañuy taxaw seen bopp rek lañ fi nekkal seen Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci seen bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru midi 30 la commencé midi 30 Sénégal li ñu wax dëgg ji midi 30 la commencé midi 30 la commencé bu ñu wootee ñi coupé ba 3 heures du matin la sapeur ba ñëw fi sapeur 3 heures la ñëw fi 3 heures muy am lii ñaari wax bu ñëwee fi ñaa ay gëm leen yàlla ay nangam yàlla gën ñu koo gëm sax ñi naan gëm ñoo leen gën a gëm yàlla foofu ñoo leen gën a gëm yàlla mais nag mooy loolu métti na mais sant yàlla rek ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lan lii bu dalee suñu ko da nga koy delloo lépp sant yàlla rek ndax وجاد كل بأمن وشكور إلى ولي المؤمنين وسكور كن يا ولي يا قدير يا نسير للمؤمنين إنك نادي البدير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وسريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون اللهم بحق وجهك الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه يا من جعل رضاك ورضا رسولك عليه الصلاة والسلام وأبرد جميع المؤمنين والمؤمنات آمين يا رب العالمين يا من خان وكان حقا علينا نشر المؤمنين يا من خان وكان حقا علينا نشر المؤمنين يا من خان وكان حقا علينا نشر المؤمنين بركة سالو
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما وجاد كل بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر كن يا ولي يا خدير يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البشير أنزلت فورا بجانا كل من ليس يكون آمنا يا جسما أنزلت فورا بجانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا زمن أنزلت فورا بجانا كل من ليس يكون محسنا يا ذا الزمن نبتنا بأفضل الإيمان والتقي الجميع بالأمان حافظنا به وبالإسلام والتعفس كل أن الملامين خدمت سيد البراء يا أحمد والأنبياء والأولياء من أمدا غد الصلاة والسلام أبدا لهم كما أحصيت من لم يهبدا إلا نبي غد الصلاة والسلام والأنبياء ورسل منشي الكلام على نبي محمد وعلى آله جل وجل وازدد جلالي للمنتقى ما يشر بلا نعاية وقدمة تقبلا يزر لزيد الورى مختارا يا باخيا جانا مختارا نبي وصلي والتسلم في أبد الله الذي لك يقود من أبد أكتب صلاة لجميع الأنبياء ورسل بي تسليم واشكر قدام أكتب صلاة لجميع الأنبياء ورسل بي تسليم واشكر قدام نبي وصلي والتسلم بترام على نبي وداني وشعب الكرام شراد زل الأرض العظيم الصمدي على نبي وعلى آله والهمدي رد مكائد الهدى إلى الهدى يا من أباني بمجد الهدى أوزل كل مجرم ومجرما مشارة يا من كفاني سلما لكل مؤمن وكل مؤمنة أوزل بشارات لزر مدمنة مدى لكل محسن ومحسنة هدى بشارات ترى مستحسنة ودين محمد رسول الله عليه خير صلوات الله مدد من متى يقول كن يكن يا من يكون منا لم تكن ناديتك اليوم بأمن والذكر في المؤمنين يا ولي يا سكور يقاد لي كن فيقام هادي من قبل آية ولا تهادي نبيت إبليس لخير Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal